may Xayra Fall Tafa Kanji Aminata Talibi borom daaru jërëjëf Ndey Astu mbooleen góor waa kër am diko toute la famille jërë ngeen jëf di ko may waa Gambi Shimbarada bandere shurara paro shabagar bambaram bambara wanga ma yon bi fi lay jaar teg la faar ba noppi di la xaar arbi nag dafa sakan bu ko jug des koy saam ku nekk jël sa baar wanga ma yon bi fi lay jaar teg la faar ba noppi di la xaar arbi nag dafa sakkan bu ko jug des koy saam ku nekk jël sa baar kon wali gëmal sa yoon gëmal dina baax soo ko gëmee lépp dina baax d'accord lu waay ne wax ma ko waaye nag d'accord noonu du ma sa changer man bañu ma ku may sedd ci gaalu xar waaye billaay du ma ci fekk du ma la may naa dëgg te loo may ma yow maare dana xamuloo ni mese bi bu du nettali àdduna das na ba tey asey du yëguloo ni bu sa sam du nettali àdduna das na bilay ba ci tasima yee kon ba ji may ree di ba muy ree soo yaakaar ni di la yàlla may munu ko may keneen moo may na ma jugga lamp ba mu leeree di ba muy leeree gu daqaar ga ca yoonu maare wicc wiccal wa ca taw ba lay ga ca ronu xaar ga dem naa fa gis naa ko waaw ay yow la ngay moyaan bi Dakar ga ca yëngu maare wicci wiccal ma ca taw lay ga ca ronu xaar du ma la may daada te loo ma may ma yokk maare léegi nag d'accord lii du ma sa jawaar jamono ju ne ni mu bindoo te day war ma di ko kon nag ñu fexe isaanal man gis naa ni doo ma sa changé man gis naa ni doo ma sa changé Saliou Khar Ndiaye man gis naa ni du ma sa changé
yàlla ne waaw léppay changé yàlla ne waaw léppay changé moo di feccal yu ennemi yu changé léegi nag d'accord mais je me feccal yu ennemi yu changé merci beaucoup jërëjëf waaw foofu la di leen xamal ni suba inshallah ñu ngi ca Vogue di leen wax ni kontaan nañ bu baax a baax ci teewaay bi jërë ngeen jëf di leen Aziz